la jeuna jeuf man indigal jimna usman ma ter non ya mo joxon jomay ni ko jeelal ndamli basiru jomay president senegalais jeelal ndamli yalla yow la andal sonkoy jomay jomay de moy sonko jalal jamal bur yalla jeere jeuf sonkoy jomay jomay sonko mom mo teral non ya tay mbolo bi nga gis ni tay lumi wone mbolo bi nga gis ni waw santat yalla tay santat yalla bu baakha baakha baakh tay ziaré président Ousmane Sonko di ziaré président Diomaye diko ñaanal jam waye li ku guiss xamni li du hasard hasard amuti ndax mbolo mu tolni japp na ni politiciens diko dajale mi ngi dogo am ci aduna yalla and ak ñom waw lolou nak ñu ci ay seen yité ñew wax deug yalla motax ñun ñepp ñun tamit ndax président bom bu woté rek moy ñun ñepp dañu wara wuyisi lolu motax tay gi ñu ñew daldi and ak mbolo mi motax sax ñu xawa tardé waye santat nañ bu baaxa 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 baax te di leen ñaanal jamm yeen tamit ma sha Allah jerejeef jerejeef dañ koy jajeefal tay lan la Ousmane bëgg wone fi wa dapp na ni président Ousmane Sonko lim bëgg wone fi moy wan jamm ñi xamal leen ni jub rek mo am solo ndax dafa wote djub djubal djubanti waw ta lolou boko wote faaw nga wo mbolo mi xamal len ni li deug la president japp na ni lim wote fi ndax joxul kenn pass yonewul kenn contraire mo len laaj mo len waw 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 kon waw kon ñun ñoy joxe ndax li ñuy joxe fi ne ni mi ngi ni ci biir kon xam nga ñun ñi di ay artiste sax ya ngi may deug japp japp ya japp na ni ñun ñi di ay artiste di ay waykat ñun sax ñoo ci gëna ndax man tay ji ñi ma yobante nga xamni mënu no exi yobante ma sen xaliss bu beuri nima bo deme joxol nako president Ousmane Sonko nga xamni kon lolu mbirum yalla la mbirum yalla deug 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 la ndax nit ñi bëgg nañ ko bëgg go xamni ñi nga xamni ñewunu sax ñi ki joxe sen copain waaw kon lolu sante yalla la waaw tay ñu beuri dem sax bay xép li nga xamni momo di endroit biñ ko woté ndax mbolo mi nga xamni gis nañ ko fi waaw xam nga jëf ju yalla nangu boromam da koy xép yalla bu nango jëf borom ja borom borom da koy xép mo deme ni ndax li xam nga ni yombul fessel ko yombul waye president Ousmane Sonko doyo mo tol non rek ndax bo wote deug president Ousmane Sonko lim wote momuko ndax deug la wote ndax te deug deugug yalla motax ñepp wuyisuko waw motax ñepp ñu wuyisuko ñuy santat yalla nak bu baakha baakha santat nan bak senegal jajeuf yalla yalla def jamm te yalla defal len jamm yeen tamit ndax vraiment gis na yef yi ni ngeen ci jappé waw te lolu rek moy affaire bi waw yalla len yalla defal tawfiq defal len jam defal len xewal gu beure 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 tayoko len nga may yitu ci son bi senegal jël len balay na ensemble set ko am sambal ni bubal bob moy bu bes bi senegal jël len balay na ensemble set ko am sambal ni bubal senegal jël len balay na ensemble set pechum dawi rewmi senegal jël len balay na ensemble set ko am sambal nit buubal 4444 jomay president borom 44 ay ki jara botel kan la kuma ko laaj di nga fekke dewen laaj nan loko fof moy ousmane president pesef ki ndawal yalla sonko bari dole du ko xexe gaynde gi nul faande sonko jomay jomay de moy sonko jalal jamal bur yalla jerejeuf ne len sonkoy jamaay jamaay de moy sonko jalal jamal bur yalla jerejeuf merci beaucoup kon deg ngeen ko ci ñu jël benen réaction Ousmane Ousmane